salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum mbokku Jolof comme d'hab yaa ngi sa canal family 221 TV guys ak sa frère saa su ne lay doon le seen Gambian Boys Mister Thiam nga am say chronique gars yi tey ñu ñëw ci beneen mbir ñu ñëw ci beneen cas comme Sénégal chaque jour boo yeewoo ak ay dossiers yu bees bon dañuy ñëw sorti wax ci sorti Adji Sarr bi nga xamante ni bon def na ko comme soi-disant di encourager ki nga xamante ni mooy Miss Sénégal 2020 Fatima Dione bon. man damay jàpp ne Adji Sarr dafa yeb Sénégalais yi quoi les gars Adji Sarr non su may wax ci moom sax man ay ree damay jàpp quoi parce que ba léegi ñu ngi koy gëmloo ni que yow yaa ngi ci benn scène yaa ngi ci benn rêve boo xamante ni ba léegi cette rêve mën nga koo matérialiser wala cette rêve mën nga ko réaliser quoi c'est comme en fin de compte dañ lay jaayloo benn rêve bu impossible boo xamante ni yow xam nga ni que lii c'est impossible mais en fin de compte t'as pas le choix da ngay force rek pour ànd ak gars yi ci loolu noonu je pense que Adji Sarr dafa ñàkk jom moom loolu kenn dootu ko waxti quoi Adji Sarr dafa yeb Sénégalais yi loolu kenn dootu ko wax quoi juste que ce qui me fait mal mooy que dafay dem ba question de viol au Sénégal dafay nekk benn affaire bu ridicule benn affaire boo xamante ni dafay mel ni lu ñuy banaliser lu ñuy banaliser en fait de compte bu njëkk boo daan dégg mbirum viol au Sénégal yow da ngay tiit wala boo ko dégg balaa nga koy déggaat maara day taal yàlla xam mais léegi mbirum viol léegi c'est tellement banalisé à cause de certains gens yu mel ni Adji Sarr tuumal nit c'est tellement banalisé en fin de compte parce que lépp c'est acte ñu mel na quoi je vous dis tey boo xoolee yenn cas yu sérieux yi lu tax duñ ko nangu ñenn ñi sax duñ ko farataal wala dootuñu ko nangu jël au sérieux parce que ni nu mel la comme genre kaawu Adji Sarr yi ñoo tax du coup képp ku ñu violé rek da ngay foog ni c'est le même scénario comme que Adji Sarr gis nañu le cas de Miss Fatima Dione Miss Sénégal 2020 bi parfois bon da ngay toog sax yow am na affaire bi am na nu ñu ko doon jëluwee au sérieux te ngay naan c'est le même scénario que Adji Sarr heureusement que gars yi xam nañ ni que tel n'est pas le cas ak Adji Sarr mais je veux dire tout simplement des gens comme Adji Sarr je pense bien que waratuñ leen may nopp quoi pour man waratuñ sax wax ci ñoom tey tamit maa ngi gisaat beneen information les vieux benn paa bu génn di wax ci mbirum viol bi nga xamante ni am na ci doomam une fille de 13 ans imagine toi ñu ne benn mbër moo ko violé mu nekk affaire bu doy waar imagine toi des scènes de viol qui se répètent comme si ñun Sénégal léegi viol nekkatul dara quoi yow da ngay ëmbal nit ki da ngay violé nit ki yow après yow tu da ngay génn tu te promènes comme ni loolu nekk imaginez-vous une fille de 13 ans xale bu am fukki at ak ñett ñu ni punkalu mbër boo xamante ni mun na toj baayam di daw di ànd ak moom moo ko biiral mais loolu dafa garaaw suma gars yi loolu dafa garaaw tey bi may déglu paa bi man je me suis dit benn instant mais moment bi nga xamante ni sax ñoom ñu ngi am soupçon bay tere xale bi naan ko bàyyi di ànd ak kii wala paa bi moment bi muy toog di naan waa ji boo ëmbalee sama doom dinaa la tëj mais pourquoi ces parents n'ont pas pris leur propre responsabilité pour man sa doom bu jigéen xale bu ndaw fukki at ak ñett yow ngay soupçonné ni que moom ak punkal bi nga xamante ni peut-être que bu bootee bàyyi mun na ànd ak moom di daw yéen a ngi gis yenn soupçons yi ci moom ak doom bu jigéen mu fragile rawatina xale bu ndaw yow ngay seetaan loolu ba viol di ci am ba xale bi di ci jël ëmb man pour man loolu tamit irresponsabilité parents yi mi ngi ci parce que xale doom bu jigéen pour man tout le temps ay waajur war nañu am bët ci moom pas di ko sonal pas di ko teg pression pas di ko teg yenn métit mais am nañuy war nañuy am bët saa su ne ci moom bu ñu gisee lépp loo xamante ni doute la wala soupçon la rek ñu teel a jël seen i matuwaay balaa béy di woy imagine toi punkal boo xamante ne yaa ngi ko luwee sa kër mu dëkk fa ak sa doom bu jigéen ba mu dem ba di sëy xale bi nga xamante ni fukki at ak ñett la am sa doom xale bu ndaw jigéen boo xamante ne matagul dara ci biir néegu bàjjenam mais en compte fan la waa kër ga nekk ba yu mel noonu di am te kenn yëgu ko punkalum góor mbër dafa xaj ci une fille de 20 ans su ma la koo xamante ni fukki at ak ñett la am sama gars yi andi yërmande gars yi pour man bay wër taat ba xale bu ndaw ku am 13 ans bu ñëwee sax ne la sama taat yi ngi sax pour man yow da nga war a jël yat cawaat ko mais pas di egg ci koom pas di profiter ci koom pas di abuser ci koom man ban bànneex ban plaisir ngay am ci une minette de 13 ans ban bànneex ngay am ci moom man c'est ça la question que je me pose
ban neex ngay am ci une fille de 13 ans xale bu ndaw boo xamante ni fukk at ak juróom-ñett punkalum góor punkalum mbër yi nga xamante ne dañuy entraîné ba ni ñàpp yow boo téye gone gi yow kii boo ko gaañul yow ban plaisir nga mën a am ci ñoom ñàkk a fayda mënul weesu ni lu mel dafa am ay góor ñàkk a fayda dafa am góor yoo xamante ni góor lañ mais jaruñoo sax tuddee góor quoi billaay wallaay talaay pour man ces parents yi donte amuñu sax moyen nañu ut ndimbal nañu teg pression waa ji ba mu jël ay responsabilité boobu ma sëkk donte béy woy na mbuus luy tuuru na ba pare li ci des moom mooy nañ ko ànd rek nañ ko teg la pression qu'il faut nañu xool tous les moyens qu'ils peuvent avoir à leur niveau pour que cette affaire soit mis au clair ndax avenir xale bi moo nekk en jeu une fille de 13 ans nga bëgg a nekk mère kooku beneen affaire la respecte gars yi ñuy bàyyi xel ci yenn yi xam ne adduna bi jeex na ba pare quoi am na yoo xamante ni gisuma man lu ko fi jar quoi bu dee nag ta ngay nekk punkalum jëm ragal say morom ragal doxoon say morom xam ne yow ñii ba doon doxaane doon leen am ba tax ngay dem di dugg ci xale yu ndaw yoo xamante ni war nga leen mën a jur gaa loolu ci fekk xamal ne yow la quoi et je pense bien que yoon war na gaaw def def li ci war ci mbir mi parce que mineur la même bu dul viol sax mineur la quoi te li ñoon wax ci mineur ñëpp xam nañ ko quoi respecte gars yi one love di la jox dig daje ba beneen wasalaam